ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba noonu suba na makk jublu penku ba boobee la buur yàlla yabal malaaka yema ne mu jël ruuxam gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba malaaka maa ngay naaw di wey waa asamaan ya naa ko cey léegi nga àndal moo koy xanaa imaam bu màgg ba guddi ga nag la door a siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dob bu ma tayeew maag bépp donga bum fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir ay Baay Saal boo xam ni ak dundam ci weer la tollu ndey ja xëy ko weer mu yuuxu rek te tawa ba julli di ñëpp a ngi sangeem muy di ñëpp a mujj luum ñeneen ñi sax ñëpp a ngi yéem sa baax gi ak li nga fi ba ñi a ngi jooy ñi a ngi tëb adduna bépp maase rëb jël ye jib si kal sa jib ku nekk naan way sang ba ko gis mu naa la doy na waar du mën a sax wax ju leer xolam ba fees xalam ma réer mu daldi jàlle buntu ba nanu xalam ngën ji mindeef ay Baay Saal dellu xalam man ji mindeef kon xay na nun nu mën a giif nan dalte ba sun dann ba waa ahlu ba sax kenn desul ñëpp nga jóg di tatagal borom ñuul ak njàppundal Seex Saaliwun xalifa ba daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saafu ante ngën jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba ñang lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaay ndam li nga liggéey rek doy na ndam lislaam ba jël nga raaya ba waxal kanam tàndarma ya tapp nga sangub xawsu ya ndamul ci mboolem bàkk ya leeral tayaatal xutbu ba tapp nga koog liggéey na lool mboo liggéey bañ di ko jal ñëpp a jaxaj ba sux ñu dul ña gëm borom bu tedd ba ku deeti sàkkuluy sarax ngir xam bu wér ni mbir mu nax day ba nga wax na nunu nax ca yàlla mu màgg ba ku deeti fam nit ku tilim fóot ba mu set sol ko ngërëm ba ku ko gis ni siiwaam jikkoom ya cey suñ sang ba wàcc nga sëñ bi am nga ndam noppulu jël kenn du la jam adduna ak foofee nu jam sa yoon du dog ba penc ba xam naa ni fuñ fi masanaal lu jëm ci diine saalaal juróoy dem na ca daal diine ji naw na sa jiba ba nga ganee ci jël sa sin ba ni nga delloo te sin jaddoo fi yoonu sunna si te wax ji am na firnde ba mboolem lu taxaliku woon ci gaayu baax ya fi ne woon daa dajaloo ci yow sëñ Saaliw doomi Xawsu ba lii lee waral ay Baay Saal lii lee waral lii lee waral ku la yoon ci yàlla mbaa ci sun yonen mbaa ci sëriñ bu mag boon yow seenatul sa pënd ba te borom bi jooy na la ngir xam ni kenn duutu la mukk ci moom seedeel na la ni raw nga jël nga raaya ba sunna si yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ne du am ku mel ni yow ci kanamam ci salaat ak saytu ba xasida yaa ngi jooya ñoom ku leen di fonkatee ka yéem di jox ñu koy joo ka yéem lu xel dajul ngoon ak suba tarbiya jooy na nee na wooy tarbiya jooy na nee na wooy fu may jëlee ti sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba xel kooma Tuuba njàppandal ndoo kaalagan ak njibigel ngeejaan gu daqabaan jur ak nga bu jooy nañ sang ba say jikko moo di alxuraan kuy jéema xuus geñ bambulaan yendu di dem ak di fanaan du tax mu jot asaka ba adduna ji boo fi maas foofu nga jëm itam sa maas du yomb foofa ndax sa saas yomb ta am yow sangi bi bu yàlla yàlla nag ñu fayal suñ waaje foot suñ waggi xol yow mi nga xam ni yaa amal lépp lu am ci dend ba
bu yàlla ñoo ngi lay dagaan xabum ba moom nay walangaan leer ak ngërëm kulla samaan ci barke sun yonente ba njaboot gi góor ki jigéen yàlla na yàlla sàmmu leen def leen mbër ci diine yéen yu kenn manul ci saytu ba taawam ba Seex Ahmadu yàlla na yan bu diis ba mu jumel ne mbaxanaam ba mu matal mébéti baay bu tedd ba Seex Mustafa gaynde ga cam yal na ko yàlla may ndam yàggal ko bam def mébétam ci diine jeeg tarixa ba Sëriñ Basiiru Mbàkke moom yàlla na dem bandi ko yem ci gudd fan ak may gu woom ci barke sun wasila ba Sëñ Jiili Mbàkke yàlla na dem ba ñëpp yem ko ci mayam tem gudd fan te wéritam ci barke sun wasila ba Seex Murtada yàlla na am fa buuri buuri ay ngërëm wér gi yaram ak gudd fan ak mayu jéggi dayo ba bu yàlla ñun dongaam itam yàlla nag ñu may ay ndami ndam ci sëñ bu mag bi waajuram alak ci bis bu mujj ba ku ne ci ñoom na ami koom yu yaatalew te doon borom ngërëm yàlla cun borom te yàgg lool ci dend ba gaay nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey noom xéewaloo gaay nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey noom xéewaloo mooy doonay Sayxuna Alxaadimu gaal gi jaar kokki jaar jeewaloo moonu tee xayli ay yeebaroo moonu tee jooy bana way waloo masta tooñ masta juum fa baaloo mooy xiyaasun lana qulbuna mooy mbégum gaay nan jébbuloo sant nan sant nan sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo noppi geeg maanu geeg sàmmu gi noppi gi teewula yeewuloo tarbiyaak jàngaleeg yar ci diine yaa ko dee gaay lan ya ñaaloo yal na bu yàlla dolleeti la guddu fan mucc wér xéewaloo ku ñëw di sàkku si xam-xam min ulumikumoo nga duy ndabam ba mu fees ba doolu laaj seeti ku ñëw di sàkku si am ba palaasu liggéey nga def ko ab fonctionnaire ba mu mu ko neex noote Seex Muntaxa waaye Mbàkke yàlla na nga sax téeméeri at yu tofal ci sun kanam dinu aar